Légi li ngay def moy wax bi bu ko wax kenn bu ko wax fenn surtout nak waxi jo parce que je connais très bien ce gosse là ya may deg d'accord allez merci. Placé la bëgg nga wax mo kan mo leen yoon wa
Mama xam na lu wax na. Eh. Lutax nga sag ay téré ma suñu ko dama xolal ñoom connais bu ngeen top boy wax ñu kan mo lañu yoni xana ko ko gissat sa yaay hmm ok féké bëng nga ñibi bindal turam fi ki la yoni Salam alaikum. Aïda? Bonjour. Ça va bien? Ça va, Kresh. Ouais, non, Moudjé, tu vois Hassan? Ah, Kresh, man. Hassan, je ne l'ai pas vu. Je veux que je me dise, je vais aller à l'hôpital, je vais aller à la police, je ne l'ai pas vu. Mais man, ce que je veux dire, c'est... Mom et Momar, Demb. Tu vois, ils sont là? Quand je leur dis qu'ils sont là, ils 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 sont là. Demb, c'est bon? Demb, c'est bon. Man lolo ma jaxal ñoom fan lañu wara nek boko xamé rek wax ma Aïda han ma gis la ngay da palma dembu mënu mo wona wax dara parce que sama dëkk ndoru dañu dëñ kumpa luñu yek tasko ci internet bi wala ci statue motax waxuma la won dara Ndiaye nga gawé ma bal ma ci lan xalé yaay police xalé yan wuy sama nday wuy yaay ay ndiaye dafa nank rek ay daw ndiaye sama dom assane non nank rek wuy wuy kress ay da wuy yaay ay da dalal ay ndiaye ay ndiaye ay ay parker ay ndiaye ay ndiaye Aïe, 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 c'est mon dom Hassan, mon nid. Pas Kérès. Oui. Montagne. Oui, aïe. Aïda, aïda, terre, aïda. Donne le doute, mon problème. Non. Aïe, Hassan, aïe, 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 raison de plus tard. Mais non, raison de plus tard. Moi, je ne sais pas si tu as un problème. Problème. Oui. Anna, lai. Je ne sais pas si tu as un problème. Défaral ben bol agn ndax xamna ne boy yi xif nañ ndax dem batay mom police dañuy xif defra ben bol agn ñu yobale ko Aïda, Aïda, Dalal, Deng, oui, ma, Dalal, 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 Deng, Dalal, Deng, Dalal, Dalal, Aja, Gawal, Dalal, Dalal, Deng,
Ah, allô? Lai. Allô, Crèche, ça va? Ça va bien. Crèche, man de mangi ni ci bedd mi. Ci radio ba la djumone pour annoncer Hassan dafa rire. Voilà, lolo tax ma lay wo. Fekk ñu commissariat bu montagne, légui lo gaaw rek xép nañ ko. Crèche Hassan fan la né? Wa dama né Lai, fekk ñu police montagne rek. Lu mu gaaw nak mo gën. Wa, ma ngi ni di and ak Aïda di fa dem. Ah, oh, OK, xolal, ma ngi jël super fekk leen fa légui ni. Aïda. Mama. Wax ñu kan mo leen yoni. Mu si ngeen doon sa deul. Man dama xam. Man dara ko ñaan ka ko. Ya mëna fen. Yow ya ko mom wala momo? Momo ko dama ka xol. Eh. Xol mo. Waxal ku leen yoni. Ñu baye la dem. Hassan neena yow ya yoro won téléphone bi té yow ya doon wax ak waaji leen yoni kon xam nga ko Hassan lu wax yow lako jiim ala ma lay jiim yow ko jiim bé gis nga bu féké ba nga ñibi té nga wax dëgg so wa deful moy ki baye ma yobbu ko légui kasso ma bolé nak bandé ñi ray la comme da ngay jaay gans le boy ki ciorou ñu kay xaar non dina wax yow ya mom téléphone wala momo téléphone bi momo moko dama ka faru eh xol mo ki dafa dof da lay escanter légui wax ñu deug kan mo leen yoni man xawmo ko dé eh arrêtez ce comédie bi nga nek pour ñu fond sa morom ne ko fi da nga bëgg dem sama xam nga lan da ngay wax ñu bayé la nga ñibi waxo ñu yobul ci kasso bi waaw da nga bëgg dem do wax waxal tay do bal ma dé xam nga dama sala lay def depuis Zora dem tanu duma sax sangu ba pare bayima fi ñett do ki su gëna mag moy moma ki su gëna ndaw ata gu tegal do mu lay jay fuzura dem ana si gali jay nak yow do wax ha lool kañ la ne mu am at mo mar sax talatu mako amato lool mo fayé fourniture ni inscription dougal ko man yu géré ne ko tedu dem sa yu xewé ni ma dem na ma ngi dem da fenn la demut man ki jaxalon na dama momo dama selu ni ben yere rek la gis muy sol chaque jour waye ndjay del wax ñun ay dekk ndol lu te nak bu lu faté ne suñu doomi ñoy and waye Aïda ken tane wu ken ñi pa may problème te man bëgguma di sauf ken lo xamantene and na ko lool la rek dëgg la Massa, Massa Ndiaye. Massa, merci na trop. Ouais, chef, mën nañu wax ak xale bi. Hassan? Hassan? Qu'est-ce? Sinon, bo len ko defale fi ngeen ni fanan ñu baye len ak bandi te bu boba du bax ci yeen en bu mo fanan fi de kon wax len wa ñu xam lay wax mo war dafa fa telephone yo mëno baye deugar bob
Ok. Maman, yow dañ lay téy fi ñu bayyi Assane mo dem. Dañ la nga wax ngay tof def lu mom wax na néna yow la. Mom du ci lenn dañ koy bayyi mu dem yow ñu téy la. Bëc ci baal. Assane lo wax. Waam. Kras. Waaw. Lan. Ana xalé. Ñu ci biir na. Ku nekk ak ñom. Kenn nekk la. Kenn. Naam. Yow la kan? Hein? Je suis le père d'Hassan. La maman de Momad est là dehors. Ngien di interroger ay mineur sans la présence de leur tuteur légal. En plus sans la présence d'un avocat, en plus ngien len di do. Ni luñu fi wax rek c'est sous la contrainte et vous le savez. Yéne ma gëna xam yoon. Dour ay xalé infraction yu ngeen def ak bavure. Si vous les retenez une seconde de plus, je vais à la radio et sur internet et vous saurez que ni ñi xalé yi duñu ay mouton duñu ay bayima. Bindal leen ñu convocation en bonne et due forme ñu ñew ak suñuy avocat defé na ni lér na moma jogom ñu dem. Yawan jaya, ha? Dem bëgg ngeen may ma tuuti xalé rek ma waxtaan ak ñoom. Amul. Waaw. Riyad. Mama. Li jaar jaar kessé la. Ñi na may dégg. Dem bëgg ngeen fatte ko. Bu leen ko téyé dégg. Bu leen ko def seen xel dégg. Ma bëgg nak bo leen démé. Képp ku leen koy togn wala mu leen koy saboté bu leen ko faalé. Ñun xamnañ ni seen bëgg bëgg rek ngeen top mo leen indil bi problème ñeen may dégg té aussi ay xalé ngeen hein motax ñu utiliser leen té it lo leen doon ay xalé am ngeen ci ay part de responsabilité ñeen may dégg Assane mo nga déggal sa papa ak lu mu mënti mel ak lu mu mënti def sa papa la d'accord yow nak moma dinañu waxtaan man ak yow. Parce que xalé day jang té il faut nga jang yamay dig li ci dess nak moy xaliss dina len ko jox ngeen dello jo ndax xaliss bu setul lolou tubab bi wax argent sale ni ngeen ko amé baxu d'accord dina ñu dem nak ma xol ñu xol ni ñuy def ba am inscription ci anam yu jup yamay dig wa ila amuñu ko ñu xamni yalla moko dogal ñu tok d'accord degg ngeen li ma leen wax acca ñu dem na
Boy, tégal sac bi. Salut, ça va? Ah, Hassan, ça va? Djunga? Ah, Djunga, bien, je suis un gars. Ouais, ok, comme tout à l'heure. Je suis un homme. Assa mom fam lu ko crèche wax way dalal nako bu baakha fay birum pendo wagan dugu wagan xaris wagan burum bindu ni ci chine sama seyel bu ñaawul bi fay xam nga ne yow mon aduna bi ombu ci kenn ko dul yow teyit nak bo ñewul won xam nga ne wala dina ñaaw la nga wax ci police ba deg na ko mang fay tak te du fay mukk nak sa ñang mi ak sa lire bi ndekete amna solo ha ba mu de ma ngi jéggul bu baax bal na la ay légui nak su ko namé amna damay genn ay bor ngon dal inshallah dina delu ci Je suis un peu plus de temps. Boy, na ko nungu seen baay. Boy, yow won boy. Yow la la pa bi waxal. Ba ba gay neena boy kuñ kay toña bu liñ ko fa. Da ngay non jaay baandu baandul. Ñam ngeen de. Be tawale, tawale. Ah boy iko boy buñ démé boy boy jo diñ nday boy ak bagage yi ñu sandi boy kan dem rek heure bi ko risso du défé dara boy xala la boy xol ñame len ko boy xone yi suñ démé ko jox mo nam rek boy mu jeex boy yeen ko somi kay yeen ko nak
vrai dal ay wuy ma xala dimbali ma rek man ma la ko ñaan te yalla rek tax man ma la ko ñaan sag xala dama koy récupérer su boy man ma la non ñu bagay ko mais xomo fa lañ bagay ak sag bi japp si rek allo allo reta allo na récupérer car bi xala te ko sa loxo wala ma jox la sa moni eh boy man ma len waxon xala ñu bagay sag bi comme boy dañ leena yew motax man ma sey japp si rek Redan, kalau man malu kau nyam, kalau halo, Redan, ajaib setia anak tak, Redan, yang dek, kau mana nak buat def nang gua def nyuwa, Redan, halo, Redan, ajaib siapa yang diri anak, ajaib setia anak tak, man kau mau kau bi. Always looking for a better life, oh my darling, want the money fight, chaque jour yang dek million, the dot. Nah.